aca salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum yéen ñi baaxoo di seetaan site bu mag a mag bi site bi nga xamante ne tubaarkàlla masàllaa saa su ne loolu waaye ban site la muy grandThéâtretv site bu mag a mag bi site bi nga xamante ne temps DJ moom fi lay représenté nee leen sama gars yi fu nekk dañuy xarmat golo tépp mooy jàpp golo ci ñaay waaye saa su ne ñuy dalal ndaanaan ci biir ndaanaan ba tax na tey ñu dem seeti ndaanaan boo xamante ne kenn dootu leen ko présenté Sénégal waaye tamit muy ndaanaan boo xamante ne ak fi réew mi toll bokk na ki nga xamante ni jeune bi nga xamante ni woyam dafa uteeg ak woyi gars yi waaye tamit bu doon koo xamante ne tubaarkàlla masàllaa ni muy woyee boo xoolee 100% boo dee biir Sénégal benn la muy koo xamante ne nag fi réew mi toll boo xoolee kanam gi mooy loolu muy TAFFI le musicien sa waay maa ngi lay nuyu. Amee ma bro maa ngi lay siyaar Momo maa ngi lay bëggee di la siyaar maa ngi nuyu xam nga képp kuy seetaan lan Grand Théâtre TV mais bon maa ngi lay siyaar maa ngi nuyu képp kuy seetaan set bi maa ngi bëggee xam nga kilifa diine yi ak suñu président Macky maa ngi nuyu sama yaay ak sama papa maa ngi nuyu képp kuy soppee TAFFI di leen wax ni que tey mag yow ñoo jàkkaarloo. waaw ba xam nga le plus jeune animateur du Sénégal moom nga jàkkaaru muy DJ Momo. mais ragaluma loolu. ba xam nga loolu. Fall man samay question day xóot damaa ñeme laaj. pare nga. pare nga pour jàkkaar ak man. ayca ba léegi ñuy wéyale ak DJ Momo tey nag ma dalal ndaanaan ci biir ndaanaan waaye tamit nee naa leen xale bu doonee lu mu doon mag ñaa ko fa yóbbu waaye xale yi jigéen yi tamit ñoo ko fa yóbbu ndax kii bokk na ci ki nga xamante ne day représente bokk na ci ki nga xamante ne tubaarkàlla masàllaa kenn dootul ko présenté waaye nag dafa doon émission boo xamante ne tubaarkàlla masàllaa nee naa leen man DJ Momo du ma dalal artiste naan ko yow la kan waaye tamit man DJ Momo du ma ko dalal artiste naan la non yow foo toj ak nangam ndax boo xoolee karam gi xam ni fi mu toj bari na TAFFI yaa ma TAFFI dañuy ñëw donc si waxtaan bi parce que dootuma la laajati kan mooy TAFFI ndax yàgg nga dem ci ay plateau wax TAFFI kat benn musicien la nangam wax kon tey fii doon na loo xamante ne jëratul ñu ñëwaatee parce que bu ñu ñëwaatee répression lay doon li ñu bëgg a ñëw mooy TAFFI si projet yi li ñu bëgg a ñëw mooy TAFFI ak aar bi mu nekk li ñu bëgg a ñëw mooy TAFFI ak xale yi jigéen yi li ñu bëgg a ñëw mooy TAFFI ak TikTok beeg noonu yi nga xamante ne gars yi dañ koy sànni xeer ak saaga beeg yooyu noonu yaa ngi comprendre ak clip bi nga xamante toor fakala masala tourné na ko mu doon clip bu set mu doon clip boo xamante ne masala def na bëm moom TAFFI mi ñu siy ñëw bu baax a baax TAFFI bu ñëw si li nga xamante ne mooy son bi nan nga ko inspiré wu ba tax nga door ko clip boobu mu jàll mooy son bi nga xamante ne moom nga def son bu bees bi waaw mais son bi moom vraiment dafa nekk son boo xamante ni nii dama ko yàgg sentir fil ko quoi mu tudd Don't Let Me Down xam nga. c'est-à-dire. ne me laisse pas tomber quoi. ne me laisse pas tomber. bul ma ki bàyyi quoi voilà. xam nga waaye Don't Let Me Down. xam nga son bi nag dama ko fil dama ko bëgg voilà xam nga ma inspiré ko bu yàgg après ma ne xam nga comme actuellement ñu ngi si xam nga confinement donc pourquoi pas ma génnee son bi def ko clip. xam nga jox ko sama fans yi ñu bëggee mais avant dama xam xalaatoon ni que naa ko def clip boo xamante ni dañ koy coow quoi parce que dama ki bëgg dégager mooy loo xamante ni tey xam nga nigériens yi dàq ñu ko muy style xam nga style musique nag donc mais c'est normal nga jël tey mooy sa xam nga culture tuuti dugal ko si biir style afrobeat bi donc waaw xam nga clip bàyyi noonu daal après bu ngeen duggee YouTube di ngeen ko gis. macha allah vraiment ay ca gars yi ñuy wéyale ba léegi mu doon clip boo xamante ne instant bi def na boom xale yi jigéen yi ñëpp a koy TikTok mu doon clip bu rafet ñu la ciy jaajëfal bu baax a baax ci clip bi nga xamante ni moom nga def mais TAFFI bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy TAFFI yaa ngi comprendre TAFFI moom musique bi ça veut dire que moom fa la ko doonoo wala dafa tëb xëy musique neex ko wala dafa jékki-jékki rek mu am envie di def musique man tey heure bi animateur la waroon doon animateur ndax sama papa animateur la sama yaay animatrice la ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si aar bi donc dama ko donn mais yàlla daf ma def ma dévier nekk musicien parce que dama bëgg waay damay toog di wayan depuis booy xam nga ma njëkk génnee sama xam nga premier single Youssou Ndour parce que c'est mon idole maa ngi koy nuyu au passage parce que aussi monument la waaye dafa def lu naaj ci mooy ci town bi vraiment après nag xam nga ma dugg ci aar bi en plus samay maam dañ doon way donc c'est normal. say maam dañ doon way. sama maam da doon way. ça veut dire que da nga ko doon say maam. waaye dama ko doon loolu moom c'est normal xam naa ko doon quoi waaye. dafa nekk ci man. dafa nekk ci yow quoi. ay te gëm nga ni li nga def da nga ko mën. mais dama ko gëm te incha allah rabi dinaa ko nengeñ ji. di nga mais am na ay xale yu fi nekk de ba wóor nga sa bopp. man sama bopp laa wóoru. wóolu sama style. wóolu sama fit. wóolu sama ñaanu waajur. wóolu samay fans donc ragaluma dara. waaw à cause de style bi si loolu la ñuy ñëw parce que bu ñu xoolee style bi gars yi ne nañu TAFFI moom dafa uteeg yeneen ay artistes yi ñëw tatoué yaram bi xam nga jaay prek def comme Chris Brown mais style boobu lan moo la si poussé ba tax na nga ñoddi style boobu ci yow quoi. parce que loolu dama ko sentir vraiment. loo sentir ne ci man
ma yàgg suivre ay américains Chris Brown Jason Derulo ay ñoom Diamond dama la yàgg follow xam nga ay ñoom Diamond ñooy sama idole te xam nga vraiment man style boobu noonu tey fi ma bëgg yegg faaw ma xaw a méngoog ñoom dama bëgg mel ni ñoom donte dinaa dégg critique bu ne mais incha allah li ma bëgg su ma ko amee rek après bon su may dindi ma dindi quoi. mais ak cause nan ngay dundee ak li nga xamante ni moom mooy style bi parce que ñooñu mën nañu wax ni ñoom duñu ñu nga xamante ni ñuy rey si Seydina Mohamed lañu te yow da nga doon doomu jullit doon koo xamante ne vraiment musulman nga ah kon est-ce que li nga bëgg xëcc ak loolu dina antu. non du ci question dama ki bëgg xëcc loo xamante ni parti lu bon la parce que ñoom tey gëmuñu yonente bi voilà mais gëm nañ yàlla man dama gëm yonente bi gëm yàlla. donc lii ma def nii garaawul sama yaram la mais du ma def lu bon kenn du ma gis tey ma rey nit wala ma dugg ci ay xam affaire de formation wala tey may naan wala may tox wala tey may def loo xamante ni sama diine mayu ma ko du ma ko def mais sama style sama yaram li mu laaj pour jaay sama musique donc dinaa ko xaw a. mais li nga def nii sa diine mayu la ko tatoué. non mais tatoué garaawul parce que du man maa ko fi njëkkee du man maa ko fi mujjee. loolu kay xam nañ ko. c'est clair donc bàyyi ren ma rek ma doxal sama yoon quoi. mais tafi ak xale yi jigéen. samay yaay lañ jigéen ñi samay yaay lañ voilà. parce que man li ma si njëkk a jaaxal mooy tafi boo ko dugalee esthétique lii la man du ma gis benn góor yàlla bu commentaire xale yi jigéen ñi ñoo naan jox ma numéro tafi wala yow mara bi daal moo ne la yaa ma gën a xam. non déedéet du question de mara parce que peut-être xale yu jigéen ñi dañoo gis ni que dama bëgg sama yaay respecté ko en plus peut-être sama style neex leen ak li may dégager moo tax tey ñu bëgg ma mais du force xale jigéen ñi samay yaay lañ samay jabar lañ samay xarit lañ samay lépp lañ ko. waaye xam nañu say jabar lañ say xarit mais tafi mi ci 1500 gel yi man maa koy wax tafi mi ci 52 gel yi tafi mi nga xamante ni sama gars yi tafi wax ñu mu leer yaa xale yi jigéen ñi seen relation bi nga xamante ni moom lan moo tax xale yi jigéen ñi bëgg lan dama bëgg nga xuus ko ba mu baax a baax parce que ça veut dire que ñun nekk ñu fi rek naan noo xale yi jigéen yi samay yaay lañu xale yi jigéen suñuy yaay lañu c'est vrai yaa ngi comprendre xale yi jigéen suñuy yaay lañu c'est vrai mais dama bëgg nga leeral ko bu baax a baax lan moo tax quoi. yàlla xam na ni. ça veut dire que li ñuy def li ngay def la ñu bëgg woy bi la ñu bëgg wala tafi style bi la ñu bëgg wala tafi yëpp la ñu bëgg wala lan. dañu bëgg li may dégager. xam naa feelingu tafi bi moo leen nit gaañ ak tafi ni mu fi ak genre tafi dafa firi tafi non stress day dund tafi day sañse xam nga xale yi jigéen dañoo bëgg kuy sañse ak ku bëgg yaayam jigéen ñu dafa tuñ de ñuy xool góor bu bëgg yaayam ñu bëgg la respecté la bu ñu gisee ni kat bëggoo sa yaay duñ la sax nawloo donc tamit c'est normal ñu bëgg ma parce que man maa ko njëkk jox sama yaay dama ko bëgg donc c'est normal xale yu jigéen ñu delloo ma loolu. waaw ci tafi ba léegi dañuy wéyale ba léegi li nga xamante ne moom mooy cadre bi nga xamante ne moom mooy sa carrière yaa ngi comprendre ak li nga xamante ne mooy musique bi ngay def musique Sénégal bi nga xamante ne moom nga nekk di ko dundal nga ne da nga ko bëgg a yóbbu fu sore en tant que sa tur bi ak tant que ni ngay stylé woon yi yow yaakaar nga ne musique bi war nga ko mën a yóbbu fu sori ak sa style bi nga xamante ne moom nga wone fii ci Sénégal. moom nag maa ngi jégalu qu'on se dise la vérité vraiment man yow soo ma gisee war nga xam ne que tafi war na am dara ci aar wala waru ci am dara vraiment ci sama comportement ak ni ma ko bëggee ak ni ma ko gëmee parce que tey ñi ko am yóbbu ko gënuñu ma ndey gënuñu ma bàyyi borom karaw bu ñuul laa ñàkkuma dara waaw on sait jamais dans la vie mën naa xëy suba rek nañ ngeen musique tey ñu bëri topp sama ginnaaw loolu laay julli di ñaan yàlla di ko tarbi samay waajur aussi waaw te incha allahu rabbi su yaakaar tasul dinaa ko téye. te gëm nga ni di nga ko te dinaa ko yóbbu fu sori. ak lan ak sa style bi nga xamante ne moom nga incarné fii Sénégal. style bii nii xam ne maa ngi koy incarné fii di ko ñoddi nii maa ngi liggéey loo xamante ni bis bu sottee incha allah fii du ma fi xaj. parce que Cheikhul Khadim du ma fi xaj. waaw dëgg nga fi de. du ma fi xaj ndax dama gëm li may def dama koy dégager si man. dégg critique bu ne nag tey su ma bëggoon tey su ma waroon xaadi naa bu yàgg. ayca ñuy wéyale ba léegi-léegi kooku nga xamante ni moom mooy Tafi man sa waay li ma ci neex mooy day njëriñ Tafi day wax ma ci tuj yi Tafi nangam Tafi bandi la Tafi man góor laa de du ma jigéen yaa ngi ko rek jël ko may sarme dama la koy wax mu dee non je suis comme ça naturel waaw la ma tax nga ne man góor laa du ma jigéen parce que man jël ko may sarme jëlul wax di ma ci tuj nangam yaa ma gën a c'est ça yu may dugal de ayca bi ngi doon yaa ma gën a xam parce que li ma lay wax saa su nekk rek DJ moom la nga xamante ni moom mooy bi nga xam
la plus jeune des animateurs ki nga xamante ne moom nga toogal tey muy dafa yow interview mais Tafi dama bëgg nag nga ñëw ci li nga xamante ne mooy sa relation ak Bastoung parce que gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Bastoung da lay def estati ay ñëm ki nga xamante ne Demba Gisee vraiment ñu doon ay grand yoo xamante ne ay royukaay lañ ci art bi loolu relation bu lan la ñooñu Demba sama grand la Bas sama frère la sama doom ndey la vraiment seen ay sound ñoo nice rek xam nga ma koy jël ji ko xam nga challenge ñu bëgg loolu kontaan ci moo tax xam rek ñoo am xam relation yu nice vraiment même bu dul challenge sax c'est normal ñoo am ay relation yu cool Demba Gisee damay déggante ak moom lu bëri vraiment waaw ba si bëgg Demba rek mi ngi may def statut donc maa ngi koy nuyu aussi xam nga grand bu mën li muy def la Bas aussi nice mi ngi def job bu nice respect sama gars yi. mais à part ñooñu nag ay ñoom Sidi Diop ak gars yi. non aw ma ñoom ay link Sidi Diop dafa may message TikTok dañuy waxtaan TikTok vite fait nii waaw. message TikTok quoi. waaw mais nan ngay dundee art bi nga xamante ne temps yi moo xew maanaam xëccal fii bàyyil fii jàppal fii bàyyil fii. mais ñoom la rek sama gars yi ñoom xam nga nit ki moom ku si nekk li nga sentir rek moom ngay def. pourquoi pas mënoo see sànni sa grain de sel ba gars yi gis ni Tafi mi dugal na ci waxam. ñoo bokk ndey ñoo bokk baay mais Tafi lenn rek la leen mën a wax muy man samay frère rek a fa ne ñun ñëpp ñoo bokk génération mais li ma mën a wax rek mooy que ñu toog waxtaan quoi ñu ñëpp ñoo far art bi dafa yaatu ñun après dañuy jug ñun man damay jug toog nale am keneen ku ñëw toog mën ñu ko jeexal. donc lu tax mënuñu nangaloon te ku nekk am na koy sa baay lu tax loolu mënuñu ko nangu ci biir art bi. man de moom. lu tax yow kan nga jàpp ni kan mooy baayu art bi fii ci musique. non mais kenn du bàyyi kenn mais lenn moom xam nañ ko muy yow Sundur waaw grand bu mën li muy def la. Wally Seck aussi tamit ku mën li muy def la macha allah. Sidi Diop mënul lu muy def. ay yëpp non Sidi Diop day def Sidi Diop man son mi dama koy challenge nice. non xam nga challenge yi ça veut dire déglu son mën nga di déglu nit ki te doo ko bëgg. non yaa ngi ko parce que yow am na ñu lay seetaan te duñ la bëggee. Sidi Diop sama mbokk artiste la. Wally Seck keneen ak keneen samay mbokk artiste lañ. waaw man nag Tafi sama yoon laa nekk voilà nañ ma bàyyi sama yoon mais ñun ñëpp ñoo far. xam nga man lu ma neex ci gars yi li ma neex ci Tafi mooy que moom artiste dañoo jug jaar ni moom mu jug jaar ni te nee na par force moom fi gars yi jëm moom la fay jiitu man loolu man xaw ma sa dëgër fit la xaw ma nu ma demee noonu mais doon na waar ñu koy jaajëfal bu baax a baax li nga xamante ne mooy ki nga xamante ne mooy Tafi le musicien mu def son boobu nga xamante ne tubarkàlla masàllaa instant bi xale yi jigéen yaa ngi koy challenge gars yi ñu ngi koy bëgg critique yeeg yooyu noonu mais Tafi dañuy ñëw ci Tafi ak TikTok bi Tafi bi nga xamante ne vraiment bu ko gars yi xamee instant bi ci Sénégal bokk ci li nga xamante ne mooy TikTok bi mu doon loo xamante ne vraiment lu doy waar la Tafi nan nga centré li nga xamante ni moom mooy sa tur boobu ci biir TikTok. man TikTok moom dafa nekk loo xam ne sama kër la samay famille ñoo fa nekk samay sister samay maam samay tante samay papa samay rak ñëpp ñëw rek bëgg Tafi ndeysaan yàlla boole ma ak ñoom mënuma toog 2 jours te dugal ma vidéo gars yi dañ may woo waaw maa ngi nuyu sama mbokk tiktokeur yi ñëpp képp tiktokeurs yi ñëpp ñu maa ngi siyaar ñëpp waaw. yaa ngi jaajëfal waa TikTok yéen a moom loolu mi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Tafi waaye tamit Tafi doy na waar. comme naka. li réew mi doy waar mooy coronavirus bi gis nañ ko fi. waaw li réew mi doy waar mooy artistes yaa ngi jooy nan ngay dundee li nga xamante ni moom mooy coronavirus bi ak en tant que artiste. mais corona bi ñëpp la laal man de maa ngi koy dund mi ngi metti des fois damay ibbi sama pochette 100 francs du fa ne. mais yow doo tëgg ay xawaare doo tëgg ay soirée. non. ma damay tëgg ay soirée kañ. man balaa corona bi laa mujjee man dama tëgg rek gars yi ne dañuy arrêté lépp Saint-Louis soirée bu mag soirée sénégalaise mbalax orchestre lépp. nga jékki-jékki teg gars yi yëngatu. Saalum Tafi yow da nga koy def. barki borom Touba gars yi dàq ñu ma ko de dama. yow Tafi ku la jox mariage yaakaar nga ne yow di nga ko def. non j'ai pas dit ay mariage xam nga man du ma géwal boo xamante ni que damay way di woy affaire yi mais man damay def mbalax boo xamante ni mbalax bu classique la. mu ngi koy fecc da nga koy déglu da nga koy adoré comprendre nga incha allah rabi bu yiy jeexee. waaw parce que man non dama la bëgg a non sama futur madame bi nga xamante ne moom laa war a takk sama bento sama mariage dama bëgg yow nga joué ma ko pourquoi pas. moo joué la ko yow. waaw nga joué ma man sama mariage. indi orchestre teg ko way lu rëy way loo xamante ne gars yi dañuy jooy barki Serigne Bamba. non man waxuma xam nga ça veut dire que. style bi nga incarné man waxu man loo xamante ne ambiance yam rajo gi ceegin Sénégal yi tëb dawal yaa ma gën a xam. mën naa la woon sama ay vidéo yoo xamante ne ambiance totale la te da nga naan lii du Tafi la barki Serigne Touba da ngay ne kii du Tafi peut-être que bul gis ma am style bi tatouage man droog naa rappeur droog naa nigérien yi gars yi def afrobeat. waaye tamit gars yi ñeneen doon ngaa góor jigéen de. Fall li nga ko rëy na de
non. ndeysaan waaw dara nañ ko xam a dégg rek. du man maay non du man maay parce que li ngay nduróo laa lay wax. waaw mais dañuy assumer garaawul mais pourquoi nga wax loolu lu tax. non ça veut dire que déggoo ba léegi dama ne la gars yi nee nañ. nduróo nga ak moom waxuma la man moomoo nduróo nga ak moom. mais dama ne la gars yi da nga ni nduróo naa ak rappeur nduróo naa ak musicien nduróo naa ak mbalaxmaan nangam man la gars yi tamit nee nañu nduróo nga ak benn affaire. ah li nga wax de vraiment moom gars yi ngay tontu. li nga wax moom vraiment ndeysaan gis nañ nit buñ ko wax mu gis ci boppam wala mu dóor nit ki wala mu jug dem mais man du ma jug dem damay toog parce que maa jël yoon boo xamante ni faaw ma assumer faaw ma muñ faaw ma gëm li ma doon faaw ma muñ yàlla day gis lépp quoi man li ma doon yàlla xam na ko du ma fi nekkati sax naan ay lii la wala lële bu fekkee ku bëgg sa bopp di sañse ah am nooy mel barki Sëriñ Bamba moo góor jigéen dafa rëy góor jigéen du bëgg jigéen góor jigéen dafa am nu muy comporté woo baay man gentleman laa ñu ngi jaaxaaral ma ak yow si biir bët laa lay xool gentleman ngay waxal. yaa ngi may napp nii. gentleman ngay waxal barki Sëriñ Bamba taalibe Sëriñ Saaliwu góor jigéen gars yi noonu wax loolu noonu seen gële ñoom ma bari rek moo tax xam naa ñu naan ay góor jigéen la mais man TAFFI ku ma xool xam ni gentleman real man Baay Faal ngay waxal dañuy siisu ñu bëri dañuy siisu parce que dañ lay gis xam nga bëgg sa bopp am lay dégager xale yi bëgg la xam nga ñu naan ay góor jigéen nga tey buñ sañoon mel ni man barki Sëriñ Bamba te ku ci taxaw ak man wax ma ko dootoo ko defati. non parce que puisque. non nañ nekk seen xam nga mooy seen kanamu téléphone di wax rek garaawul mais man ku ci taxaw ak man wax loolu buñ tasee sax da ngay jébbalu yow doo tala wax loolu yow. boo mu gisee da nga xam ne TAFFI vrai réel la garaaw laa wax si. parce que puisque gars yi li ñu koy lam-lam dafa bari TAFFI mi ay affaire jigéen lay def TAFFI mi xam nga dafa nduróo góor jigéen TAFFI mi dafa nduróo féeg ay affaire féeg. affaire jigéen ci naka. affaire jigéen ci mooy li ngay def. déglu ma gars yi am na ñu fi nekk di lëmbal man feeling la man dama am feeling di ko dégager mën naa toog fi ma toog fecc te dalay neex man du ma tëb yooyu mënu ma ko mais li ma mën laay def kon góor jigéen loolu la. fecc bi jigéen lu bi. ak internet tamit ak yaa ma gën a xam parce que te gars yi bëri nañ naan TAFFI day xeesal ak yooyu noonu. xool nga ma yow gis nga ma yow. ak ma ci lèvre yeeg ak diw. yow doo dal jàmm ngaan yow gis nga ma noo. maa ngi jàkkaarloo di yow. waaw gis nga ma. yow noo gisee TAFFI. non man TAFFI ni ma ko gisee mooy TAFFI xees bi. waaye dama bëgg sama bopp di toppatoo sama bopp je prends soin de moi gars yi aw ma seen jot nañ dem mel ni nañ jéem a amal seen bopp moo gën ñu may lijjanti dañuy tardé temps bi du xaar kenn man j'avance sans me retourner lijjantuma leen sax. gis nga gars yi kilax naan TAFFI dafa nduróo góor jigéen seen mëf yi ñooy tund di ñëw. yow moo boobu noonu yow sax yow mii di ko wax sax yow naa la si dugal léegi voilà. mi ngi noonu. ayca mais bon anyway moom peut-être gars yi nañu xam a jàpp li ñuy wax rek garaawul waay. masala ayca gars yi mi ngi noonu neen du tontu presque bu ma jàppee question mooy ça veut dire que du ci tontu gars yi ñoo koy laaj gars yi ñoo koy commentaire gars yi ñoo koy wax lu nekk lay dégg mais xam naa ci côté góor yàlla lay doone mais vraiment ñu koy jaajëfal bu baax a baax mais dañuy ñëw si li nga xamante ne mooy TAFFI ak projet bi TAFFI fan la bëgg a jëm TAFFI fan la bëgg a àgg TAFFI ak ci lan la nekk après coronavirus bi TAFFI lan la ñuy indil après coronavirus bi TAFFI lan lay waajal après coronavirus TAFFI lan lay dóor loo xamante ne bu ko dóoree Sénégal mu def bëm TAFFI ci loolu la ñuy ñëw TAFFI lan mooy say projet TAFFI. bëri naa projet vraiment maa ngi liggéey ak samay bro yoo xamante ne bëgg nañ ma xam nga ku ci mel ni Boucher ay Damzo gars yi général dañ ma bëgg vraiment maa ngi waaj nag benn affaire boo xam ne bu corona bi jeexee dinaa ko teg incha allah rabbi maa ngi bëggee Boy Niang maa ngi koy bëggee Boy Niang maa ngi koy char maa ngi pare loo xamante ne nii incha allah rabbi maa ngi koy pare ak sama frère Boucher te incha allah bu sottee dañ xam ni que TAFFI mi li muy def nii doy na waar soirée laa leen may gars yi xam gars yi ñëw découvrir sama talent yee incha allah rabbi. mi ngi noonu ñu leen doon jaajëfal bu baax a baax waaye day si ànd ki nga xamante ne mooy TAFFI TAFFI le musicien ki nga xamante ne vraiment sénégalais yi dañ ko bëgg ki nga xamante ne vraiment sénégalais yi dañ ko bëgg xale yi jigéen ñi nag surtout xale yi jigéen ñi ndax xam naa ne bu dee 100% la 90% yëpp ay xale yi jigéen ñoo ko bëgg ñu koy jaajëfal bu baax a baax waaye tamit di am contentement yéen téléspectateurs yi ñu doon bàyyi xel fii ci grandThéâtretv doon dalal ndaanaan ci biir ndaanaan yi waaye tamit seet si woon ndaanaan bi nga xamante tubarkalla mashallah mi ngi rajaxe TikTok mi ngi rajaxe Instagram mi ngi rajaxe YouTube bu defee son mu neex bu defee clip mu rafet bu sañcee mu baax mu ñu koy jaajëfal bu baax a
a baax di jaajëfal gaa yëpp di jaajëfal téléspectateur de la Grand Théâtre TV waaye tamit di jaajëfal sama caméra woman bi muy Mame Diarra di ko jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon fii ci lay xewee ci Grand Théâtre TV ak DJ moom jaajëf war sa mes amis